salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli yi ñuy seetaan ci suñu seen bu mag bii di ëttub xam-xam ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal waaye di ñaan képp koo xam ne yaa ngi seetaan rek te abonné go nga abonné di like bu defee dana gën a mën a dooleel seen bi ba lépp loo xam ne dugal nañ ko fi ci ay njariñ rek nit ñi mën koo jariñoo ndax laay biir rek lañ ci jublu muy ku nekk mën a toog fa nga toog jëfal li ngay jëfal sa bopp am na boobaa kenn mën naa bañ a sonn. bu ko defee tey nag ñu indil leen ab secret bu am solo muy lu jëm ci wàllu lu mën a toj ak njabar ndax jamono bii dafa nekk jamono boo xam ne li wolof di wax ku bërewul ñu bëre ba dal ci sa kaw kon da ngay fagaru bala ngaa faju ndax nit ñi léegi bàyyiwuñ kenn mu dem waaw da ngay toog ci sa njaa sa bloc nekk ci sa bopp rek waaye nit dana toll fële soxora la iñaane la ba tax ma mu dem si sëriñ yàq la jamono yi moo demee noonu mooy nit ñi dañoo soxor nit ñi yow mën ngaa bañ a iñaane kenn waaye nit ñi ñoom ñoo lay soxore ndax bu ko defee maanaam di jëfandikoo loo xam ne dana la mën a dimbali lu am solo la waaye bu ko defee képp koo xam ne njort nga lu mel noonu ci saw yaram muy njort nga ne ak njabar nekk na ci saw yaram wala dem nga fenn ñu wax ne la dan laa njabar maa ngi lay digal nga jëfandikoo lii muy da ngay fexe ba wut ku la bindal aaya bii di salaamun xawlan min rabbin rahimin ci bindal la ko ci limub 280 kanaa mooy nekk ñaari téeméer ak juróom-ñett fukk moom ngay bind aaya boobu salaamun xawlan min rabbin rahim bu ko defee nga wutu làmmiñu bëy nga wut ko boole ko ak téeméeri puso bu defee nga jël téeméeri puso yi nga jam ko ci làmmiñu bëy wi boole ko ak saafara nga sangoo ko benn yoon boo paree nga gas làmmiñu nga suul ko loolu ak muslaay la bu am solo waaye bu ko defee yi nga xam ne maanaam ak njabar daf laa jàpp te nga bëgg mu deñ am nga bëgg a toju njabar mën ngaa bind yaasin ba'da kulli aaya nga dugal fa waradallahu lasina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafa allahu muminina xitaala wa kaana allah xawiyan asisan nga bind ko ba aaya ba jeex nga boole ko ak reenub xay nga di ko sangoo loolu lu baax la ci toj ak njabar lu baax la ci dindi ab liggéey wala nga bind wa shamaa'i wa taarixi juróom-ñaari yoon bind ayatul kursi juróom-ñaari yoon ba tey nga boole ko ak xasum xay di ko sangoo diiru juróom-ñaari fan loolu lu baax la lool ci képp koo xam ne ak njabar daf laa jàpp waaw ndax bu la xasee liggéey rek am say mbir mën naa daal di gaare kon loolu lu am solo lu ci baax la ba tey képp koo xam ne maanaam njort nga ne ab liggéey daa nekk ci yow ba gàllankoor la yàq say mbir ak lu mu la mën di def rek fexeel ñu bindal tabat yadaa waaye boobaa dañ koy safaane maanaam dañuy juutal tabat yadaa bi commencé ci min masadin baag ca tabat loolu la lay bindal ñu bind la ko juróom-ñaari yoon dañ koy bind bu ko defee boobaa nga boole ko ak xasum xay nga di ko jëfandikoo lii képp koo xam ne maanaam ab liggéey daa nekk ci yow ak liggéey bu mu mën di doon yow maa ngi wat ci maaxu yàlla gi ne képp koo xam ne liggéey daa nekk ci yow ak bu mu mën di doon lii bis boo ko jëfandikoo njabar googu day dañ ci saas lu ci yéeme la loo xam ne maanaam lu mu jarabun saxee loo xam ne def nan ko gis ko moom ku ko am njabar jàpp moom boo ko defee mu deñ bu ko defee nag def loo xam ne nag maanaam kenn du la ko mën a def wala ku la defar yàqu day lu am solo ndax boo dindee ba pare bàyyi noonu mën nañ laa defar kon bu ko defee da ngay fexe nga bind saaru alamtara lii nag moom secret bu doy waar la saaru alamtara ngay bind waaye aaya boo bind ci alamtara gi da nga fay dugal tabat yadaa ba sa jeex bu ko defee da ngay wut reenub xay wut poowar bii nii nga wut ci fukki doomi poowar ak benn nga wut suuf su bàmmeel
suufu su bàmmeel ngay wut ak reenu xay ak kilo yu poobar ak benn. ba defee nga boole loolu def ko ci saafara si poobar nag da nga koy tuccal nga def ko ci saafara si nga di ko sangoo waxtu 1h du matin maanaam 1h du matin bu guddee ba nit ñi tëdd waxtu boobu nga koy sangoo ñetti fan rek nga koy sangoo ñetti guddi ci waxtu 1h du matin nga koy sangoo. li ma am képp koo xam ne jëfandikoo ko moom képp ku la liggéey di faatu moom képp koo xam ne jógati ne liggéey la moom ci kàttu na yàlla ak mbaaxam moom di nga denc ci dëjëm moom incha allahu rabbi. waaw bu ko defee ku ko jëfandikoo rek yàlla na ko yàlla barkeel ndax nit moom lu mu ko jaral nga yàq la rek yow fexeel mu jaral la ba ko dal sa kaw gaañu dara nekku ci yàlla na yàlla barkeel lépp jërëjëf.